وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ waaye di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte lool ci teew ci jataay bi tedd bii te di ko rafetlu lool te it di xam le ne mbégum Sëñ Tuubaa la ak ndamam ndax boo dee xool ay élèves ak ay étudiants ñoo ko taxawal day mel ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne tubaab bi njëkk nañ ma ci jëmm yi waaye may njëkk naa leen ci xol yi mooy lii tey lu ñu rafetlu la ginnaaw loolu li ñu waroon a waxtaane bi ñu agsee dañoo gis karaamatu xattu yadi bii xasiida yi ci nekk mu dugg ñu lool xasiida gu ne ñu bëggoon cee wax as tuuti rek ginnaaw ba nga xamee ne ñi ñu fekk ñu doon kuréel xasiida yi ñu jàng ñoom itam xasiida yooyu dañuy xasiida yu yéeme ahbabtu fusti bi sarfil xasanaat ak xasiida gu sëñ bi tënkee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim xam nga bu dee ahbabtu ak fusti ñoom ñi ngi bokk ci mafatihul jinaan wa maxaalixul niiraan caabi ajjana caabi yi ubbi ajjana ak caabi yi tëj sawar ahbabtu sëñ baa ngi ko tënkee aayab inna allaha maana mooy xasiida gu doy waar xasiida gu yéeme nga xam ne sëñ bi wax na ci lu bare bare bu dee xasiida ak fusti moom itam sëñ bi mi ngi ko way ci atum 1332 Balsasine la sëñ bi defar xasiida googu sabab bu rëy sax am na ci defaru xasiida gi ndax yonent yàlla Isaa ba ko suñu borom bi yëkkatee alxuraan wax ne bal rafahu allahu ilayhi ndayam dafa am kumpa ci moom ndax nag buur bi loo xej mu làq la ay yëf xamul fa doomam jooju nekk mu ñëw ci sëñ Tuubaa nag mi nga xamee ne suñu borom làq ko dara ci nguuram gi di ko laaj fa doomam nekk loolu moo waral xasiida fusti bi sarf asna yaa ngi dégg sax muy wax ci biir yaa umma ruuxal maliki yaa umma jaalil aliki ibnuki laa bi xaaliki indil xalil amu si sa doom alkul fa sunu borom bu dee xasiida a'uuzu billahi min shaytaani rajiim moom itam moom lañ jàng mooy ahantanil baax yi xasiida ko doy waar xam nga sëñ bi ak njalbeenam buy defar xasiida da ko doon tàmbalee a'uuzu billahi min shaytaani rajiim waaye bi mu agsee ci géej gi la rey saytaane di daw sax mbindam yu harwirul lain xaysu ma samaha xasaidi wa fi liqaa'i maatami saytaane bu déggee sama xasiida day ñaaw te barab boobu ñu ko doon jàngee sax dafa bëgg a dellusiwaat waaye nag dafa mujj àgg di daw sëñ Tuubaa moom saytaane di ko daw ba sëñ Tuubaa bu jëlaatee xalimaam ne a'uuzu billahi min shaytaani rajiim yi suñ borom mooy intervenir ne ko bàyyil jàmbur moom naagoon na ci yow bu yàgg te it ci biir xasida googu sëñ baa ngi ci wax bay doy waar tawaafu kullu man alaya ankara inda al ilahi wa nabi lam yuskara wax ju rëy la nee na képp ku may diingat boo fi jóge woon dem ba màkk di wër kaaba ba yàlla du ko gërëm yonent bi du ko gërëm bu dee nag table bi xasida ci nekk xasida gi ci gën a mag mooy xasida ak sindidi nga xam ne moom sax bokkul sax ci tënku xasida yi tënku yi ñu tënk xasida yi tàmbale assasine ak yooyu moo leen mag fopp ci xasida yi sëñ bi njëkk bind la bokk sëñ Basiru nee na bi ko sëñ Tuubaa di bind mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett fii awali sini taklifi sun borom daa toll ci di ko togg jëf rek boobu foofu la toll waaye nag lépp sëñ bi dëxëñ na ko ci biir xasida sinni di lépp sëñ Tuubaa rek ci biir xasida gi wane na fam teg bëtam wane na yoon wi muy jaar
wane na fa muy mujjee ñam teg bëtam mooy ñoom tudd ci njëlbeen gi di def tawassul ci ñoom xasida gu doy waar la ku koy jàng suba ngoon deefa la bindal sax bàkkaar dañuy far say bàkkaar am na ci aw yoon woo xam ne ni sax ku ko jàng ci barab sun borom def la nga jox la karaame wali yi def la nga nekk ab làmp ci ñoom ba ci sax yoonu géej gii ba ci yoonu géej gi sun sëñ bi junj na ko sax ci biir xasida si nii ku àgg ci wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa ablana alxasda fi daarayni yallaahu bay boobu yoonu géej gi mi ngi ci 18 safar mi ngi ci 1313 mi ngi ci xasida gu doy waar la bu dee Matlabul Fawzayni moom bi sëñ bi di sañc Tuubaa la ko defar atum wasasin la sëñ bi mi ngi ko waaye ci weeru rajab ci bisub altine ci kees gi ñuy wax Matlabul Fawzayni ci biir kër sëñ Saliou keroog ba sëñ bi di defar xasida gi ngara gaynde moo koy dàq di ko dàq ba ngara gi làqatu ci ginnaaw sëñ Tuubaa gaynde gi fare na ci kanamu sëñ Tuubaa xool sëñ Tuubaa lu yàgg wan ko ginnaaw keroog ba sëñ bi defar xasida Matlabul Fawzayni mu nekk ci 236 bayit kun fayakun la lu ci waaye amul rek ci yow la waaye xasida gi dafa communiquer ak xoqa xasida gi dafa communiquer ak xoqa xam nga ci biir Matlabul Fawzayni sëñ bi mi ngi wane am njàngaleem sëñ bi mi ngi wane système éducatif fam mi ngi wane islaax bi mu bëgg a defar yëwénal bi mu bëgg a defar fi mu ko jaarale li coow li bari sëñ Tuubaa benn mbooloo la ñaan ci biir Matlabul Fawzayni wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaat al xamsi dahban ya hakim maa ngi lay ñaan sama dëkk bi fii ci Tuubaa nang fi saxal mbooloo muy taxawal julli juróom ba faw yow yàlla mi aji xare da ngay boo jàngatee bayit bi da ngay gis ne sëñ Tuubaa li muy wax da koo ñor wal tusbitan mu indi laamu tawkiid indi nuuru tawkiid loolu day wane li muy wax ñor na ñu ne xam mu ne fii jamaatan gi mu def ko nakira nga xam ne lim ci jublu rek mooy waxtu wu ne saa su ne jamono ju ne na fi mbooloo muy taxawal julli indi mu def tuqiimu fi'lu mudaari la li muy tegtale mooy continuité luy dappatu bu ko waxoon mu doy waaye gis nga mu indi as-salawaat bu yemoon ci tuqiimu salawaat rek alif ak laam gi ci as-salawaat dana tax ñu xam ne julli juróom la ñu wax waaye feddali tax mu ne waat as-salawaat al-xamsi waaye feddliwaat moo tax mu ne dahban bu indi tuqiimu gi mu indi rek doyoon na ñu xam ne lu continuer la éternellement la waaye nag la ma tax a jug nag mooy yaa xakimu ji sëñ Tuubaa mbooloo mi mu soxla ci Tuubaa te ñuy taxawal julli te inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari julli dafay tee def lu ñaaw dafay jëli jëf ju ñaaw ak njaaloo mooy yàlla ak lépp lu ñaaw rek julli day tee loolu am bu fekkee julli nañ war a jullee sëñ Tuubaa nag bëgg moom defar jaarale ko ci julli tax mu ñaan lii ci biir Matlabul Fawzayni gis nga bayit wii di wal tusbitan fii jamaatan kum neex nga xool ko mooy xakimu bayit ci xasida bi mooy 78e bayit moo tolloog turu yàlla wi di xakim loolu sëñ bi am lu mu ci dëxëñ li ci sëñ bi dëxëñ nag mooy sëñ bi dafa defar ak xasida goo xam ne juróom-ñaar fukki bayit la ak juróom-ñett tolloog xakimu di ci tudd aw mbooloo moo xam ne nii mbooloo moomu nañ mel ak seen i jikko ak seen i qualité sëñ bi loolu lay traité ci xasida googu nga xam ne xakimu la ci bayit mooy xasida xuqal bu kaaw nga xam ne saxaaba yi la ci way di wane fañ jaaroon di wane seen melo ya di wane seen qualité ya di wane fañ jaar ba am lu ñu am te sëñ Tuubaa daana wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine kon saxaaba yi lañ ñu royloo damay faral di wax ne murit bu ne war ngaa xam contenu xuqal bu kaaw war ngaa xam lu nekk ci xuqal bu kaaw yàlla ne murit bu ne ñu firil la ko ba nga xam li ci sëñ Tuubaa jublu ndax sëñ Tuubaa ñam ñu royloo seen jikkoo la def foofee moom itam sëñ bi mi ngi ko way ci weeru koor ci Tuubaa la ko wayee muy xuqa bu dee tox fa moom itam sëñ bi Tuubaa la ko wayee xasida gu doy waar la xasida gu yéeme la xasida gu doy waar la moom muhyi la ci ay bayit 58 bayit la xasida gu doy waar danaa ci wax tuuti ci njariñam bokk na ci ay njariñam sëriñ Tuubaa nee na
waliwu bu ñu salbu bu ñu dégaraate def lu tax ñu dégaraate ko bu juróom-ñaar fukki waliwu bu ñu dégaraate taxawoon jàppandoo loxo seeni loxo kenn ci ñoom jàng xasiida ak tunfa ñoom ñëpp suñu borom jéggal leen delloo lañ seen maqaama ba yéegal leen la ko waral nag mooy secret muhu yi dundal gi ci nekk moo tax gis naa ci mbindum Sëñ Abdou Lahad aw yoon woo xam ne ci tunfa la day faj sax ku tële te it doy na ci di Sëñ Tuubaa wax ci biir alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana xuda bada sayyidina muhammad wa ali wa sahbi sawi nawali wali hada wa inal yawma soo tawassuloo bi asmaai sawi tafadduli fa xultu yaa qarib yaa mujib salli ala allasi bihi tujib waqbal bihi nasmi ya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yoon loolu doy na sëkk képp koo xam ne yaa ngi di yàlla yàlla ci biir xasida gi yii suñ borom may ko lu mu bëgg. mas naa def benn waxtaan ci Mbàkke pare am ay laaj am ko ma laaj ne ma damaa dégg ñu ne xasiida ak tuxfa daal ku koy jàng da ngay yéex a samp kër da ngay yéex a samp kër da ngay bu dee jigéen da ngay yéex a am borom kër bu dee góor da ngay yéex a am borom kër ma xamal ko ne ko loolu ay wax la du wax ju fonde du wax ju wér bu Sëñ Tuubaa ne wa hab liman bihi yunaaji maa yurum lu ci waay wut am ko ci ma ne ko xasiida gii ku bëgg borom kër wala ku bëgg soxna bu demee këram jàpp ba set jublu penk ko jàng ko juróom-ñaari yoon dana am borom kër bu dee jigéen dana am soxna sa bañ fa jógee daa dem def ko wallaahi natim amul juróom-ñaari fan mu woo ma ne may nañ ko kon xasiid yi bari na duñ ciy wax ay tuuma la dara wéru ci bu dee raaya moom geneen xasiid la moom itam ci xasiid yi Tuubaa yi la Tuubaa la ko sëñ bi defee atum 1311 xam nga am na ñu sëñ bi tudd ci biir Kahbun wa Hasaani wal Busayri xat baron wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru sëñ Tuubaa ñett ñooñu mu tudd leen rek hasardement am na lu tax mu tudd leen mooy ñoom ñett ñooñu kenn ku ne dangaa ràññeeku ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñi tagg nañ yonent bi ci kanamam ba kenn ku ci ne yonent bi xam na daytal bi nga toll ci tagg ko kenn ku ci ne yëngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg bu dee bu Seyru moom itam fekkul yonent bi waaye tagg na yonent bi ba gis yonent bi ci lul ay nelaw ñoom ñett nag kenn ku ne defar ab téere seen téere yooyu Sëñ Tuubaa moom la jël raaya muy seen thèse téere bu doy waar la du téeméeri bayit ak fukk ak juróom-ñaar bu dee bu Seyru bi mujj tudd bu Seyru dafa defar xasida burdatu amin tadakkuri jilaani bi si salami masajta damxan jara min muqdami ba àgg ci fa kayfa tunkuru ubban baxda man saida bihi alayka xudula damhi u saqami ba àgg ci fa mabluqul ilmi fiihi annahu basarun bi mu agsee foofu nag dafa gàkk xamul lu mu ciy teg dana daal xam-xam fi mu mën a yem ci yont bi mooy yont bi nit la léegi xamaatul nag lan la ci teg fekk la ko jiitu dafa feebaroon am feebar bu ñuy wax paralysie dal ko genn wetam gi nangut a yëngatu mu ne daal danaa defar ak xasiida di ci tagg yont bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ma wér ci sama feebar bii bi mu agsee foofu nag toog ab biir bu yàgg mënut a àggale bayit bi yont bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko jëxëran ñii ne ci ay nelaw raay wetam gi bi mu ko raayee wet gi mu mel ne dara musu ko dal te yont bi nag loolu def na ko lu bare bare gis nga xataada ci saxaabi yi la bëtam mës naa tuuru ci ab xare yont bi da koo raaye bët ba dellu mel na meloon ba gën a rafet sax bët bi nga xam ne turuwutoon loolu ci kimtaan yont bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk bi mu raayee bu sëyru rek bu sëyru daal di wér yont bi daal di koy gàggante ne ko wa ay wa adnahu xayru xalqillahi kullihim moom kat xam-xamu doomu aadama fi mu mën a yem ci nit fi mu mën a yem mooy yont bi nit la yont bi tegal ko nag waaye nag moo gën ci nit ñëpp xanaa mbokk yi xasiida bayit woowu kon naa xanaa moo jox valeur xasiida gi xanaa bayit woowu mooy baytul xasiida gi bu ñu ko dee wax mu am dayo bii bayit woowu tax waaye am na lu ci yéeme mooy bu Seyru dafa tëju woon di bind xasiida gi benn waay bu nekk fële moom yoram nekku ci gént ñu ne ko bu Seyru mi ngi defar ak xasiida gu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem fa mu jox la ko
bu sëyri moom da ko yonte bi raayee mu wér rek dafa daal di àggale xasida gi ubbi bunt bi na wér naa waa ji ko doon góolu ci bunt bi ne ko xasida gi ngay defar di ci tàgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam xasida boobu laa bëgg nga jox ma ko mu ne ko noo ko xamee mu ne ko dañ ma ko wan ci gént tax mbokk yi gént lu doy wax la yonte bi daana wax ne ab yonan daana wax ne mujjug jamono sama xeet dana ci am ñoo xam ne ci gént la ñuy gàgganti ko ñun olof nag dañoo sàggan dañoo woyofal gént waaye gis nga gént sax yàlla jaare na ci ba fànq ab dëkk boo xam ne dañoo naroon am crise buur ba gént ak gént bañ xamee nañuy gérer gént ga fexe nañ ba crise boobu amul mooy xisab yonte yàlla Yuusuf kon gént lu doy waar la kon xanaa bu datu boobu bayit wii di fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun moo tax ñuy wax xasida gi sëñ bi nag jël baydoo moom def ko lu ñuy wax tadmim mooy dafa jël la bu suyda waxoon yam ca moom roof ci waxam loolu la ñuy wax tadmim moo tax bi mu ne kaxabun wa xasaanu wal basiru xat balao wa kulluhum sihro nuurun wa axtaaron lu mu ci teg fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun loolu ca budatu la bokk waaye wallaahi nazim mbokk yi sëñ Tuubaa ba mu ne fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun moom gëgul dana wa annahu doonahu xaqlun wa afkaaru xam-xam bi nit mën a am ci yonte bi daal mooy nit la waaye nit koo xam ne nag dépassé na esprit dépassé na xalaat kooku mooy xasida bu sëydo kon raaya synthèse la ci buddatu kaxabun waxasaan kaxabu dafa taggoon yonte bi di ko ŋàññ su ngay xamee tagg ni mu amee solo ak way poésie ni mu amee solo ak ni mu amee influence tagg yonte bi di ko ŋàññ ba yonte bi joxe ndigal ne ko gis kaxaba na nga ko rey kaxaba daw di làqatu keroog bu fattu màkkata amee sun borom wàcc isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajaa muy saar woo xam ne nii saxaaba yu bare dañ ko gise woon gisin bu rafet bëcc waaye am na ci saxaaba yi ñoo xam dañ doon jooy Ababacar keroog ba saar woo wàccee da doon jooy mooy bu ndimbalu yàlla ñëwee ubbi ko sun borom ñëw nga gis nit ñi di dugg ci diina def ay mbooloo bu keroog yow yonte bi da nga xabaar sa borom sant ko te jégglu ko saxaaba yi bëgg moo tax wax ak a doy waar dafa bari ay déggéen saxaaba yi ñoom bëgg ngir ndimbal ak ndam li suñu borom wax ak ubbi ko ko waaye Ababacar dafa jooy ne saar wi dafa dikk ngir tàgge yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak amuk dégg ba loolu amee nag Kaxbu bi fattu Màkka amee nag jasiratul arab yépp julli ñu dugg fa mu tonk amatul fu mu dem mu kaalawu ba ñëw Madina fekk yonte bi mu toog mu ne ko damaa déggoon ñu ne Kaxbu da nga ko doon tëkku ba wax ko gis na nga ko rey ko gis na nga ko rey waaw ndax Kaxbu moom bu ñëwoon fii baalu àq ndax da nga ko jéggal mu ne ko waaw Kaxbu dindi kaala ga tàmbali xasidaam ka baanat saadatu fa xalbil yow ma matbuulu ba àgg ci un bixtu dañ maa informé am na rasulullahi aw xadari yonte bi kat mu may tëkku waaye wal xafu inda rasulillahi maamun njéggal daal ñu ngi koy sàkku ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon di tagg ba àgg ci inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi masdulu bi mu waxee foofu bi mu àggee foofu rek tagg yi yëngal yonte bi nañ ñokket simi mant ba mu solol ko Kaxab xanaa mbokk yi bayit woowu de xanaa xasidi gi li muy am valeur xanaa bayit woowu de mooy baytul xasidi gi ñu ne sëñ bi moom itam jël bayit woowu indi ko ci biir raaya def ko tadmim inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi bataaru kon raaya synthèse ñaari xasid loolu mu des nag xasid ak xasaan xam nga ci atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay bi dafa am lu ñuy wax wafdu bani tamim naare dañ ko daan def benn délégation bu jugee ci bani tamim dañoo ñëw ci yonent bi ne ko dañoo bëgg ñu jongante ñun kat am nañ ko xam ni orateur la ci ñun day def discours bu rafet buñ noppee yow itam nga wut orateur bu def discours buñ paree am na suñu waykat def ay way su paree sa waykat def ay way bu ngeen ñu gañee ñu dugg ci diine ñoom am ku jug def discours bu rafet toog yonent bi ne Xays ibnu Saabit yow itam jugal def discours mu def discours
seen waykat ñoom ñu koy wax sabar xaan moom itam def ay way tàmbalee ko naxnul kiraama falaa xayya yu xaadul na di kañ seen giir boobu ñun ñooy aji tedd yi amul benn giir bu ñuy gam-gam leen wax ba àgg yonent bi ne ana xasaan fekk xasaan nekkutoon jataay bi yonent bi ne nañ dem jëli xasaan fu mu mën a nekk ñu indi xasaan bi xasaan dikkee rek ñu wax ko xew-xew bi xasaan moom itam tàmbali xasidaam la mooy inna dawaiba min fihrin wa ixwatihim xat bayanoo linnaasi tatabahu ba àgg ci yarda biha kullu man kaanat sarirtoo taqwal ilaahi wa bil amni sariro ba àgg ci akrim bi xawmin rasulillahi shiatuhum isa tafarraqat al ahwaawu wa siyam tontu waaja nag waaja noonu naxnul kiraama falaa ay yu adil na mu ne ñi may tagg di saxaaba yi daal di ansaar yi ak muhaajiroon fa innahum afdalul xayaayi kullihim ñoom ñoo gën ci gër yépp in jadda bi naasi jadal xawli aw samahum nga xam ne xasiid ak xasaan la ko taxoon a jug mooy kañ saxaaba yi muhaajiroon ak ansaar yi wane seen njàmbaar wane seen tabe wane seen fit loolu tamit sëñ bi indi ko ci biir raaya isbahaduhum haajaro wal bahadu ansaaru lahum la dallaahi taxsidum bi ni mu àggee xamul nujoomu li xamun fi du jaar saaroo kon raaya gis nga synthèse ñetti xasida yi loola xasida yooyu la bu dee jaay manaaxib nag moom dama koy faral di wax xasida la goo xam ne nii moom dafa ñëw ci xotti baax moom wakaane xaqan xam nga am na xasida yoo xam ne dañoo ñëw ci xar baax dañoo ñëw ci baax gi ñu xam nii da ngay jël xalima jël daa bind waaye dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw nag ci loo xam ne dafa sur naturel xam nga jaalimatu sëñ bi di ko bind muy bind mu tooy xepp mu sànni ko ci géej gi ne bu fekkee ne suñ borom nangu na ko na bind mi ñëwaat ci man te bu mu tooy bu mu far toog ay weer sànnama bu tudd Moussa for ko indil ko sëñ Tuubaa mu mel ne tey la ko mos a bind kon xasida yëpp moom amul sikk sàkk ci ne nangu na waaye nag jaalimut maraaxib moom dafa wane preuve bu leer nañ ci ne nangu na xasida ko doy waar la rusul la ci ay bayit 530 ci yenn version yi mën naa am na version yoo xam ne 531 la am na foo xam ne 532 la ndax bayit yi ñuy dugal ci biir xasida ko doy waar la sëñ Tuubaa mi naan waxab li man yaqruhu maa yuxbitu bii si waaxu yaa jëmee untitoo képp koy jàng suñu borom na nga ko may loo xam ne nii ku ko jàngul dana ko ci ñee te loolu naka sawarloo tey du mën ni saami ilaa sax yi sihaami xaddal xasiida gi sëñ Tuubaa nee na suñu borom yàlla na ko tàmpale ëllëg ci jëfi saxaaba yi kon xasiida ak jaari maraaxib jëfi saxaaba la sëñ Tuubaa laal na ko ñetti yoon bi mu nekkee ci géej gi la ko bind bi mu ñëwee gànnaara laalaat na ko booba la ko yónnee sëñ Balla Faali Jang te wax ko kam ko doon yónnee ne ko bokk na ci maqaamam ak darajee xasiida gi armeel yoo fi romb ñuy mbugal seeni borom danañ dina mbugal ma di leen teral ba heure bi déwén dil si waat waaye nag bi sëñ bi ñëwaatee njaareem gis na sëñ Afe Busa yor xasiida gi sëñ bi ne ko ndax mokkal nga ko mu ne ko waaw sëñ bi ne ko indi ma yokkal la ci ab neexal ci la ci sëñ bi dafay tarjumaan jooju moo tax nga gis bismillaahi rahmaani rahiim soo ko gis a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ bi da ko cee yokkal sëñ Afe Busa te sax sëñ bi côté na ko ci biir waxab li man yaqru saxaanatan wa barakatan wa xaafiyata daarayni gis nga wa xaafiya moom tudd sañ xaafi ñëwoon saxaanatan wa barakatan ba tey bu sa ñëw na foofu ci siinu saxaada ak baawuk barakatan ak waaw gi kon foofu doy naa yam bu dee bisiri moom itam xasida ko doy waar la li jaalibatu maraaxib di bari doore bisiri moo ko ëpp doore sëñ Tuubaa nee na bisiri bu doon jar fukki dërëm fukki tànk astaghfirullah fukki tànk la wax bu doon jar fukki tànk ki yor jaalibatu maraaxib bu la ko joxee desal na la juróom-ñeenti tànk kon am na beneen version sax boo xam ne benn bayit wu ne ci bisiri mi ngi tolloog fanweeri bayit ci jaalibatu maraaxib loolu nag bu mu leen yéem sëñ Tuubaa mooy dox lu mujj ñëw ci moom rek ëpp doole gën a màgg ëpp leer ëpp njëriñ sëñ Tuubaa moo mel noonu tayam ju ne day gàccal démbam te kat sekkaram inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moom la ci def waaye nag gis ngeen mafaatihul bisri nii mu sutee fopp jaalibatu maraaxib moom itam noonu la ko Taysiirul Asiir féetee kaw sëñ Tuubaa la kenn xamul lan la
ndax mbooleem lu baax yépp Taysiirul Asiir dafa nekk seen synthèse tey sëñ bi da cee indi turu yàlla yépp nga xam ne fukkal juróom-ñeent fukkal ak juróom-ñeent indi ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye indi ci timit saar alxuraan yi nga xam ne téeméer la ak fukk ak ñeent jël ko joxe ko mu nekk xatmul Quraan di xasiida gu doy waar xasiida gu yéeme xasiida goo xam ne la ci nekk ci ngëneel la ca nekk ci ay njariñ la ca nekk ci ay mbir kenn xamul lu mu doon moom itam li mu ay baytam moo tolloog ruuf yi moom la 296 bayit moom boo jëlee ruuf yi rek raa gi ak waaw gi ak faa gi ak yaa gi rek loolu mujj foofu mooy xasiida gi nga xam ne dafa nekk synthèse mbooleem jëf ju baax yépp mbooleem ngëneel yépp mbooleem yiw yépp kon foofu doy naa yem mu des ci wala xadd karam naan wala xadd karam naa moom xasiida yi mujj la ci xasiida yi géej gi xasiida yi gën a mujj sax ci xasiida yi géej gi sëñ bi mi ngi ko way ci weeru gàmm wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahra baana weeru gàmm la ko sëñ bi way waxin mu doy waaw juróom-ñetti fukki bayit la ak juróom-benn moo tolloog allahu wadudu xasiida gu doy waar la sëñ bi waxin wu doy waar waxin wu yéemu antal muhidu googu secret bi ci boo xam ne bu ko nit ñi xamoon ñoom ñëpp lañ daw jëm ci waxaane xàqan xasiida gu doy waar la xasiida gu neex na te sëñ bi wax na ci waxin wu doy waar iccaar rujuuhi ilaa xawmi saxaadatana wal takfina yawmal jam'i xalqi niraana moo lay wan ne ci mujju géej gi la bu dee jës bu moom 185 bayit la damay faral di wax ne sëñ bi xasiida gu mu defar li mu bayit yee côté na ko ci biir xasiida gi bu dee jës bu xalal nabi muhammadin la an nabi muhammadin moom la ci nga xam ne sëñ bi lim ci traité mooy physique yonte bi kooku mooy Muhammad lam ci traité mooy annabi nga xam ne mooy prophétie bi ak yónni nga ko yàlla yónni loolu rek lay waxtaane boo arrêté annabi ak Muhammadin moo la jox 185 foofu doy naa yem bay bu doy waar nga ci lépp mu ne su ko wax am na sax bayit wu ne ci biir woo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku fekkee ab rob ñuy rob nit ko faatoo soo jàngee bayit woowu waa ahlu badrin dañ tey war boobu waaw xasiida ko doy waar tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la fekk dal ci ma wax nag ci physique am ak ci ay qualité am ak ci ay bindam waxin wu doy waar defin wu doy waar baxaru rajas al mastuur moom la ko sëñ bi defee sëñ bi nag wayoon na ko ci tubaagu njëkk ga waaye da koo yee salaat tubaagu njëkk ga ba mu koy waay mi ngi ko tàmbali woon ci hamidtu rabbal alamin hamdan yadoomu kullihi noonu la ko tàmbali woon bi mu ko wayaat nag mu ne alhamdulillah xaqil mubiin man kawnuhu li yabin xalal kitaabil mustabin maha jamihi ni xam sëñ Tuubaa mos naa toog yaareen dégg ñu jàng jas bu ba àgg ci xat xaama xayrul basari wasta xiyaara sumari ila sawi takaburi kalbadri wasta anjumi sëñ Tuubaa ne ñokket ne ana ko wax loolu ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax de mu ne damaa yaakaaroon ne keneen da ko wax ba jiitu ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci njaareem ñuy jàng aw bayit di jàng jës ba àgg ci bayit woo xam ne sëñ bi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox mas naa xelle ci baaraamam sëñ Tuubaa ni mu tooge woon déglu ñuy jàng ndox di xelle ko ci baaraamam ba taalibe yi ñëw di tànku ci ndax moom wallahi nadim kon jës bu xasiida ko doy wax la bu dee Mawaahibu Naafi moom mooy synthèse su xasiida yi nii la ay nekkee synthèse su ñetti xasiida yi Mawaahibu moom noonu la nekkee synthèse su xasiida yi damay faral di wax ne Mawaahibu dama koy sakkanal dama ko waxtaane ndax dafa fees dell li ci nekk ilaa tawaalifi yaqudullaha asraara laa ilaha illallah sëñ Tuubaa nee na sama taalif li ci nekk mooy mbóotum laa ilaha illallah laa ilaha illallah nag mut moomu moo nekk ci Mawaahibu Naafi 166 bayit la tolloog laa ilaha illallah sëñ bi tënk ko ci baatum xat sat ba muy 166 salli wa sallim ala al mukallim wa dóori yaxsim wa sunuwaayi 1328 la juróom-ñetti laa ilaha illallah sëñ bi def ci nag lu doy waar salli ala laysin safa bi yowmi badrin iswafa maa sihaabil hunafa am na ci loo xam ne sax nañ ko bàyyi noonu waaye sëñ Tuubaa daal ko yéeme la sëñ Tuubaa lu yéeme la bu dee mu xadimaatul am daa moom
boo demee ci téere boo xam ne sëriñ Sylla moo ko bind sëriñ Sylla nee na téere bi li mu lépp lu ma ci bind maa ngi ko jëlee ci gémmiñu Sëñ Tuubaa wala ci mbindam directement kon xanaa wér foofu la mën a yem Sëñ Tuubaa nee na il bi ma doon bindee ma xamaatul am daa ci laalee ci ñaareelu yoon wi ndax da ko waaye ci Tuubaa ko njëkk la wayaat ko ci géej gi nee na il boobu diggante mag Dakar mi ngi toll ne diggante Dakar ak Ndar fa laa way waatee ma xamaatul am daa nee na ba ma ak ci yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati saa nahi nee na ba ma agsee foofu rek tudd baatu madina rek la suñu borom def xasiida gii di xasiida muxaddamaatul amda ñu koy jàng ca madina ca xabru yant bi sallallahu alayhi wa sallam ca boppub yant bi suba ak ngoon moo tax muxaddamaat ku koy jàng dee ko jàng suba ak ngoon di ko royee ña koy jàng ca xabru yant bi suba ak ngoon fi iblahat nee na yubassirukal baaxee bi xatti karaamatan wa in kuntu an adil faanayi nit koo bëggal àjjana jàngal xasida gi bu agsi foofu boo fi agsee jërul nga àggale sunu borom jéggal na ko xasida gu doy waar la xam nga jës bu day yonent bi képp mu waxi bu di yàlla képp mu xadamaam nag ñëw di yàlla ak yonent bi 192 bayit la 100 gi moo symbolise allahu ndax boo génnee ñaari sar yi 1 ci des di symboliser wahdaaniyatullaahi mi nga xam ne mooy ahad 92 yi moo tolloog Muhammadu kon mu xadamaat mi nga noonu Nuuru Daarayni nag moom beneen mbir la Nuuru Daarayni beneen mbir la ci xasiida yu mujj la bokk na ci liy wane ak jagleem mooy sëñ bi ba mu jógee ci géej gi li ëpp ci xasiida yi mu defaat xasiida yu gàtt lay doon waaye Nuuru Daarayni nag moom moo ci ñëw gudd 1369 bayit junni bayit ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent kon xam nga ne bari na gudd na waaye sëñ Tuubaa at mi mu defaree xasiida Nuuru Daarayni at moomu xéwal gi dafa bari njariñ bi mu ko defaree maam si Anta la ko jox ne ko dee ko jàng bis bu jot maam si Anta junj ko ne ko dafa bari mu ne ko kon na nga ko joxe ñu di ko jàng bis bu jot nga di ko dégg allahu akbar xasiida gu doy waar la xasiida gu yéeme la xasiida gu neex a neex la kon mi ngi noonu sëñ Tuubaa nee na koy jàng suñ borom dalay jox bayre day ubbi sa dënn bu dee jaawartu nag moom mooy xaatimatul mataaf mooy feewu parcours bi lu ndaw rek laa ci wax dafa am naaru ganaar bu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko am na fii daal lool ku ko mokkal doo gis munkar doo gis nakiir te munkar ak nakiir mooy ñaari malaaka yu ñàng yi sëñ Tuubaa nee na wa kullu xalqin minhuma xat xaafa xatal malaayikatu laa xilaafa lépp lu yàlla bind da ngaa ragal ñaari malaaka yooyu ba ci malaaka yi yaxruju min famayhimaa kasarar hinda bu xaatabil masulil basar nee na bu ñu waxanteeg néew bi lu mel ne fareñeent mooy génn seen gémmiñ seen bët yi day tàkk mel nag melax seen baat yi mel na dënn sëñ bi ne naar boobu am na fi xasiida ko ku ko mokkal doo gis ñaari malaaka yooyu naar ba tàmbalee lim wallaahi la ahfasanna abnaa'unaa wa nisaa'unaa wa imaa'unaa di lim rek wallaahi samay doom samay soxna samay jëbër ñun ñëpp danañ ko mokkal borom irwaaw ne nee na naar bay lim sëñ Tuubaa di ree loolu mooy xasiida jaww xasiida ko doy waar la mooy itam xam nga nag nit ñi ñoom dañ ko bëggale féetale ku faatu rek waaye noonu la gaawee ci faj aajo moom jaww wi sul xaali rabbil muhin malaktu nafsiya wa saxtatul lahim axastu min duniyaahu zaanal jaan wan xaadil xawaa wali safal imaam raafaxanii ilal jinaani jiimu googu ñu ngi koy firi ñu doy waar ñu ngi wax sëñ bi nee dama ànd ak imaan ak islaam isaam sëñ baa ngi ànd ak loolu waaye sëñ bi li mu jublu dëgg bi dapt dafa am ñeent ñu mu tudd muy nashadu nafsu seytaane hawa bànneex sëñ Tuubaa ñett yi la tudd malaktu nafsiya wa zahratul lahim axastu min duniyaahu zaadal jinaan wan xaadil hawa ñett ñooñu tudd na ci nafs bakkan seytaane bànneex àdduna sëñ Tuubaa ne ñett ñii nag muy sama bakkan
sama àddina sama bànneex yépp jël naa ko yóbbu la ko def ko abibul ba àjjana. comme que sëñ Tuubaa nag mënut a bokk ak iblis géew ndax sëñ Tuubaa nee na fa in iblis gentalee man sëñ Tuubaa fa laa sanc kon ñoom ñaar mënuñoo bokk dëkk moo tax mu ne kon axastu min duniyaahu zaadani jinaan jël naa ci sama àddina abibul ba àjjana raafaqanii ilal jinaani jiimun ñett ànd nañu man ba àjjana ñett ñooñu mooy nafsu hawa dunya moo tax wala si waaye sox si xar rajim la ci teg kon mbokk yi xasiidi sëñ Tuubaa yi ni ko sëñ Tuubaa waxee nañ koy firi noonu te bañ koo yokk fii ñett yi la sëñ Tuubaa wax ne ànd naa ak ñoom muy bakkanam bànneexam addunaam yépp tàggat na leen ba ñëpp jëm ci yàlla iblis bi nga xam ne mënut a dëkk ak moom nag ànd ak moom moo tax mu ne raafaxanii ilal jinaani ñiimu jiimul moo ñett yooyu wala si waaye suuf si rajimu nag moo mattali kon ñeent yooyu nga xam ne mooy nashadu kon xasida bi mi ngi noonu xasida gu doy waar la kon daa mel ne lii lañ doon wax rek waaw bu ko defee ñu ñëw ci lan mooy xasida xasida ngir jéem a wax mooy lan mën naa koo démontrer ci ñett wala danaa ko leeral ci ñett wax xasida mooy lan ci loxo ci wàllu étymologie xasida mooy lan ci arut xasida mooy lan nun fii murid bu ñu waxee xasida ci loxo mooy li nga jubloo wax rek moo xam way la wala wesar li nga jubloo wax rek ndax mi ngi jógee ci baatub xasada yaqsudu alxasdu xasada jublu na yaqsud dana jublu alxasdu ak jublu kon xasida dafa wala génne ci wàllu luxa bu dee ci arut nag arut mooy xam-xam bi jàngale poésie fan nag way ñoom dañoo wuute ci lan mooy xasida dañoo wax ne xasida mooy la ëpp ñetti bayit ci ñenn ñi ñii ne xasida mooy la ëpp juróom-ñaari bayit ñii ne deet xasida mooy la ëpp fukki bayit ñii ne xasida mooy la ëpp fukki bayit ak juróom-benn loolu mooy almashhur mooy li gën a siiw ndax gis naa sëñ Tuubaa am xasida koo xam ne mat na fukki bayit ak juróom-ñett tuddee ba ko xasida xitaa la ko tuddee bu dee benn bayit ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim bu dee ñaari bayit ñu ngi koy tuddee tawmaani li fekk nag matagul li tax ñuy wax xasida nag loolu xitaa lañ koy tuddee sëñ Tuubaa am na xasida bu mu defar fukki bayit la ak juróom-ñett waaye teewul da koo tuddee xitaa xitaatun baynal muridi wal maridi mu ne lii xitaa la goo xam ni dafay différencier diggante murid bi ak marid bi ndax dañoo jege masque rek moo dox seen diggante kon ci arut loolu mooy xasida fukki bayit ak juróom-benn ba noppi doon lu ñu peese ci balance u arut yi balance u arut yi nga xam ne fukki balance la ak juróom-benn fukk ak juróom la woon ku ñu wax ahfas dolli ci benn mooy baxaru tawil ak baxar yooyu ngay dégg ñu naan xasida gi sëñ bi ñu ngi ko woyee ci baxaru nàngam baxaru rajas ak baxaru tawil ak baxarul madid ak baxarul waasit ak waafir ak ba ni baxar yi baxarul kaamil ak ba ni baxar yi jeexee waaye nun fii nag bu nu waxee xasida ci milieu murid bii ñu ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu woyee wala wesar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg di julli ci di ko kañ di ko toroxlu di ko tuubal di ko ñaan di ko tagg waaye mooy way yi mu way wala mooy sar ko jëmale ko ci yont bi di ko tagg di julli ci moom di jaayanteeg moom waaye mooy li mu way wala mooy sar ko jëmale ci jullit ñi di leen laayi bide di leen jox ay orientation mooy li ñuy jàng di ci sàkkoo jege yàlla di ci sàkkoo ngërëma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk lu gaaw bu bokk ci lu gën a gaaw ci àggale nit ki ci yàlla bokk ci kawteefi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yu mujj waaye bokk ci kawteefi sunu borom bi sëñ Tuubaa nee na sama xasiir yi nga xam ne bind naa ko ci jay sa sin ba ci jag sa sin nee na mi ngi bokk ci kimtaan yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasiida mooy loolu bu dee nag li taxoon sëñ bi bind xasiida yi loolu it mën nañ ci mën na fanweeri mbir yoo xam ne dajalee gun naa ko sëñ Tuubaa wan ne lii moo tax ma bind xasiida yi waaye mën naa cee tudd yu néew bokk na ca da doon bind ngir jëfe ndigal suñu borom nee na xaada li sadreel animal kutuba
bi xalqi aadatin wa xaala li uktuba suñ borom moo jël xam-xam yépp téere yépp 124 téere yi wàcc ci yonante yi yépp la jël womat ko jëmale ko ci sama dënn def ko ci defee nu xotti baax ba noppi na ma bindal kon da doon bind ngir jëfe ndigalu suñu borom ñaareel bi da doon bind ngir jëfe ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam karabani xayrul balaaya biktu bi fi xidmati wallahu yuhliku tibi nee na yonante bi moo ma teralee moo ma jox privilège na ma bindal ci dama liggéeyal moo tax sama bind mii sama téere yi suñu borom yëkkati na ko nee na tamit dama doon bind ngir aar diine suñu borom bi yazub bu xam diine ka yaa ilahi xatti waxam ne xiddi rasulullahi damay bind ngir aar diine islam ak aar derub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da doon bind ngir liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da doon bind ngir laa biire mbindéef yëpp daxat nii ilal xatt an nasihatu lil wara li ajlati xaadal ajran wa safa nee na man Sëñ Tuubaa li ma poussé daal ci may bind mooy laa biire mbindéef yi ngir jëmmi suñu borom loolu rek moo ko taxoon di bind kon foofu doy naa yem ci jublu Sëñ Tuubaa ci mbind wax na ko sax nee na képp ko aju ci man na nga xam ne jublu naa ci yàlla ci ay taalif yoo xam ni danaa ci def njëriñal jullit ñu góor ñi ak njëriñal jullit ñi jigéen ñi àddina ak alaxira kon xasiide yi sëñ bi li sax mu def ko njëriñ jullit ñi àddina ak alaxira Sëñ Tuubaa nag jullit ñi la wax waxul murid bi jullit ñëpp kenn ku ci ne am nga ci sa cër kenn ku ne am nga ci sa wàll waaw mu des ni ñu war a fonkee xasiide yi moom ni ñu ko war a fonkee ni ko borom fonkee woon borom daa fonkoon xasiide yi lool fonkeel gu ëpp goo xam ne sax jaaxal na nit ñi gis nga xasiide ak fulku bii bari na ci mag ñoo xam ne mosuñu fi teg seen bët sëñ bi ci ak gaal la koy def te comme fonk sax lay wan gaal bi du la ko ubbil comme fonk rek lay wan gaal bi su ma saan wax sama téere bii mi ngi ci jublu Nuuru Daarayni loolu fonkeel la ci jublu laaf ko ci boppam Sëñ Tuubaa daana laxasaayu takk ndigam taxaw di jàng xasiir di ko yëkkati daana ko def bi muy nekk ci géej gi loolu yëpp day wane daye du ko Sëñ Tuubaa jox te nag Sëñ Tuubaa lu mu wagar ñun ñu aju ci moom war nañoo wagar loolu tey Sëñ Tuubaa daa bëgg fu ñuy jàngee xasiide yi buñ fa foo buñ fa kaf buñ ca reetaan waaw Sëñ Tuubaa loolu la bëgg tey nag ki koy jàng di ko jàngin wala yar sëñ bi aka bañoon ko yàq xasiidaam yi xam nga ci midaad yi am na ku doon jàng ci midaad yi ba àgg ci baatu ramma yàq gam yàq bugguma caa jaar waaye am na sàdd gu nekk ci mim nga sàdd ga la génn ba mu génnee sàdd gi rek maanaa bi yàqu ba mu génnee sàdd gi rek maanaa bi dafa yàqu wane ni daal sama liggéey bi suñu borom sànni na ko boo génnee sàdd gi loolu lay firi te boo seexee sàdd gi mooy sama liggéey bii yéeme nañ ko moo tax keroog sëñ bi dafa tàng jër sëñ bi buñ daan jàng xasida yi day bëgg ñu neex baat di ko jàng sa xam naawut xam arawut mas nañuy jàng ci kanamam am ku naqari baat di jàng sëñ bi daaw sëñ bi xam ma ne ko nañ fexe ba mu arrêté njàng bi nañ fexe ba mu arrêté njàng bi sëñ bi musta nangu ku foo jëm ci xasida yi musta nangu ku caaxaan jëm ci xasida yi waxantuma la nag ku ci def lu naqari yàlla te jamono jii fonkeel gi ci xasida doy na waar ñàkk gee fonkeel doy na waar parti bi ñu ciy def ak parparloo pexem seytaane la amul njariñ amul lu ñu njariñ amul lu njariñ yoon wi gis nga ñett ngi nii amul njariñ yoon wi te ñett yii bari nañ ci yoon wi kuy parparloo ci doomi Sëñ Tuubaa yi ak kuy parparloo ci seexi Sëñ Tuubaa yi ak kuy parparloo ci xasida yi amul lu ñu njariñ amul lu njariñ yoon wi doomi Sëñ Tuubaa yëpp Sëñ Tuubaa nee na sama doom ju ne def naa ci yow ren ba déwén kon la Sëñ Tuubaa def ñoom benn la naaru gànnaar mos naa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga wax ma sa doom yi ku ci gën naar ba dafa bari woon karaw Sëñ Tuubaa ne sëq karaw bi xëcc wu dëgër ba baqatay naaree ak ronkoñ ya jaxasoo
sëñ Tuubaa ne ko yàlla ne ko damaa bëgg nga wax ma sa karaw bopp yi karaw bu ci gën boobu sëñ Tuubaa li mu bëggoon mooy buntu boobu ñu tëj ko amuluñu njariñ kenn ku ne ka cay sa sëriñ jàpp ko fonk ko tawar maa ngi ci des bu dee seex sëñ Tuubaa yi kenn ku ne sëñ Tuubaa def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom kenn ku ne sëñ Tuubaa def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom foofu nag kon nañ xam ne kenn yëfu sa morom kenn leen defar muy sëñ Tuubaa kenn ku ci nañ bokk ñëpp gëm ñëpp fonk ñëpp te bañ ñu wut kuñ ci yëkkati ak kuñ ci daaneel ndax ku warmaal sëñ Tuubaa da nga maase warmaal ñëpp bu dee ci xasiid yi kenn leen defar muy sëñ Tuubaa kenn rek moo leen defar muy sëñ Tuubaa bu ci waay jàng ngir sëñ Tuubaa am ci la nga bëgg kon jërul farfarloo léeg-léeg nga gis kii di jàng Jaaribatu kii di jàng Bisri ñu di ci warante bay saagante ndey loolu li muy tegtale mooy ñi ngi jàng waaye jàng ko ngir yàlla ku ko jàng ngir yàlla xasiida gi dana def ci yow sax dootal di werante dootal di xuloo dootal di xeex mbokk yi nañ moytu caaxaan yi te moytu foom yi bari na ci jamono yii nañ doon dëgg taalibi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa gënal ñu suñu bakkan yii gis nga mag ñi li tax ñu jariñ woon sëñ Tuubaa da leen a gënaloon seen bakkan yi moo tax ñu topp sëñ Tuubaa ñun nag dañuy topp sëñ Tuubaa ngir suñu bakkan yii ku ci dem ci kilifa sax bu la waxee lu la naqari te muy dëgg do too fa tegal sa tànk loolu mooy lan mbokk yi kuy topp sëñ Tuubaa fa sëñ Tuubaa jaar mu fay jaar sëñ Tuubaa li mu digle mooy ab murit balaa def dara na jàngi xam-xamu tawhid awwalu waajibin ala al muridi tahsiilu saadihi ala tawhid sëñ Tuubaa wax ca sóoru subaa nee na li njëkk a war obligation bi njëkk ci ab murit mooy mu ab wut ab yóbbal ci xilmu tawhid mooy xam-xam bi jàngale wéetal yàlla li ñu si seen jëf te nag wàccoo na ak ñun ba mu waxee loolu bu noppi daa bind ay téere yoo xam ne man koy jàngale tawhid wax ne digal naa leen ngeen sàkku xam-xam digal naa leen ngeen dem xam seeni farata te it nag naa leen warlu ay téere yoo xam ne nii danaa ci def loolu na ngeen sàkku xam-xam donte sax da ngeen koy sàkku ci beneen langue bu dul arab daal ci teg nag am menace daal ne lii ma digal nag ku ko def sa bopp nga ko defal ku ko deful sa bopp nga ko def wallaahi sëñ Tuubaa nii la ko bindee kon am murid daa war a njëkk xam-xamu tawhid bu ko bëggee xam na leen jàngi tasawur si xaar buntu bu njëkk la bu ko bëggee xam na dem jàngi tasawur subaan bu ko bëggee xam na dem jàngi mawaahibul xuduus bu ko bëggee xam na dem jàngi masaalik ndax masaalik tawhid du sell man ca xasida yi ñuy waxtaane xasida goo ci gis sëñ Tuubaa jàng la ci tawhid kon mbokk yi loolu dañ ko war a xam-xam bu wér ndax sëñ Tuubaa moo ko digle nee na nag murit bu defee loolu ba noppi nag na sóobu ci yoon nag ànd ak ahlu sunna wal jamaa ndax sëñ Tuubaa nee na pas-pasi biddaa lëndëm pas-pasi biddaa day fekk leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dugg ci xolu jaam boobu sëñ Tuubaa nee na murit bi bu amee yii ba noppi nag lu muy def na dem jàngi xam-xam bi ñu wax jurisprudence islamique mooy fiqh ni muy yiwanalee ak jaamu yàlla am julli koor aj màkka natt asaka yooyu na ko xam sëñ Tuubaa nag nee na bu xamee yii ba noppi nag wa baxdahu in raamal wusul yasduq ala yadi mukammilin yàq fa rusul sëñ Tuubaa nee na bu amee bagage yi ba noppi nag mu soog a sóobu ci yoon ci loxoy sëriñ bu mat sëriñ nag boo xam ne day xenju ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nañ seetlu sëñ Tuubaa keroog ba mu woowee sëñ moo roqee bu sax woo Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Fallou sëñ Massamba di leen wax li ne fii ci man li koy maye mooy ak taalibe fekk na booba ñooñu jàng nañ alxuraan ba mokkal jàng xam-xam ba mokkal mu soog leen digal nag ak sóobu kon sëñ Tuubaa li mu bind da koo jëfee te nag sàkku xam-xam fi mu toll nii moom ku ne man nga ko téere yëpp firi nañ ko ci français ku jàng français war nga ko cee xam yenn yi sax firi nañ ko ci anglais yenn yi firi nañ ko ci olof firi bu leer yenn yi sëñ Alaaji Mbàkke téere yi sëñ Tuubaa bind yëpp firi na ko ci wolof sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Khoudous sëñ Tuubaa bind yëpp def na ko ci ay cassette mu nekk ci MP3 yi kon ku sàkkuwul xam-xam yoo la neex waaye sëñ Tuubaa sàkku xam-xam la digle ba noppi sëñ Tuubaa nee na murit bi daal balaa wéet di sikkar te sikkar jàng alxuraan ci la bokk jàng xasida ci la bokk wird ci la bokk nee na bala ngaa wéet di def yi ba noppi na nga wut sa yóbbal ci xam-xamu tawhid ak xam-xamu fiqh yi nga xam ne ñooy yëwanal say jëf kon mbokk yi waaw kon xasida yi ñu ngi noonu sëñ Tuubaa da ko fonkoon wagar ko
sëñ Tuubaa daana wax ne kenn ku ne xasida gi nga am xasida yi nga am di leen fonk di leen wormaal di leen sotti la cooy soo faatoo xasida yooyu boo demee da nga leen fekk sa bàmmeel ñu doon ay jëmm di la wéttali ba yomal xiyaam waaye noonu nga xam ne nag ku leen am di leen fonk noonu ñu lay jariñee ku leen am te fonk loolu tamit noonu lañ lay loree ndax xasida daa bokk ci sha'irallah te sha'irallah nag ku leen wormaal moo gën ci yow wa man yu'azzim sha'irallah fa innaha min taqwal xulóob ñu ñëw nag ci meloo kuy jàng xasida kuy jàng xasida li nga war a def mooy fexe am laab jàpp ba set bu fekkee sa njàpp toj na wala sangu farata bu fekkee def nga li war a sangu farata sol yére yu set toog jublu penku toog comme toogaayu kuy julli war a faranku laayoo te di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa képp rek dong tey nag di fas li nga bëgg mbokk yi li ëpp ci waxtaankat yi ñi ngi naan kuy jàng xasida bul fas kuy jàng xasida bul fas Sëñ Tuubaa fas na ba noppi wax jooju dëgg la waaye Sëñ Tuubaa mu bind xasida yi moo ñu digal leen dee leen fas fan wi maa sixta hinda xiraati xasidatin min xasidi tajitu insha allah in kaana mimma qultu baada xuruji min jolof Sëñ Tuubaa nee na fasal yéene la loo soob waxtu wi ngay jàng sama xasida yii soo ko defee da nga am li nga bëgg insha allah bu fekkee ne bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jugeel jolof mbokk yi bu ñu waxee dara nañ ko màndaxe ci mbindum Sëñ Tuubaa bu dëppoo moom ñu jàpp ko bu dëpp sa moom ñu bàyyi ko Sëñ Tuubaa moo ñu digal nañ fas kon nañuy fas te di ko jàng ngir jëmi Sëñ Tuubaa képp rek donc te bañ cee parti te bañ cee parparloo te bañ cee wut leneen léegi nag xasida jamono dafa yàqu ba ñu ëpp sama classe bi fond de commerce lañ ko def te du noonu ñi koy bind nañ koy bind mu rafet te wow te di ko toppalu bari na ci yàq yu bari bari ñi koy jàng nañ koy jàng bu sell te yàlla tax lu ci waaye jàng nga nëbb ko te it bul jàng tuuti xasida jàpp ne yaa gën nit ñi xasida ku koy jàng lay wane ne mi ngi def ci yow lay wane ne nangu na ak woyof lay def ci yow ak toroxlu ak fonk jaamu yàlla yi ak fonk say waajur ak fonk say kilifa képp kuy jàng xasida ba xeeb kenn xamal ne doxagoo benn mètre Sëñ Tuubaa nee ne ab xaj sax koo gis jàpp ne yaa ko gëñ xaj ba moo la gën koo gis ab xaj jàpp ne yaa gën xaj ba Sëñ Tuubaa nee ne booba xaj ba moo la gën mbokk yi nan fonkaat xasida yi nañ leen wormaal nañ leen wagar nañ ci demee xel te it nag mbokk yi nañ ci ànd ak sunu xel yii gis nga xasida li ñuy bari bari xasida gu ne am na waayam xasida gu ne am na ko mokkal di ko jàng def ko sosam ni nga xamee ne sëriñ si li ñuy bari bari kenn ku ne am na sëriñ bopp mooy sab sëriñ bu ñu ko xalaatee nag duñ ci am benn jafe-jafe waaw may yi sëñ bi am ci xasida yi moom bari na yu bari bari la Sëñ Tuubaa bokk na ci wax nee na mbind jox na ma yiwu bare bare mbind te bu waxee mbind mi ngi ci jublu xasida yi Sëñ Tuubaa nee na waxuma la sax xasida yëpp waaye Sëñ Tuubaa nee na mboolem tiyaaba jaamu ko te yàlla yëpp suñ borom jox na ma ko ci sama xasida géej gi xasida géej gi rek Sëñ Tuubaa nee na amee naa ci tiyaaba mboolem jaamu katu yàlla inna kitaabati xindal musbidi lii xaada dawaabal xubadi Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ma bind ci géej gi ci li ma suñ borom joxee canul urul xëy ni inna allati katabtu fil buhuri jasauhu fiha muhurul xëy Sëñ Tuubaa nee na suñ borom bu yemal xiyaamee day teg jaam yu baax yépp di leen pukkariwoo ci man te loolu maa ngi ko amee ci barkeb xasida yi tax suñ borom di pukkariwoo ci Sëñ Tuubaa kitaabati kansun ladayhi abada lii wa bihaa day dellu ci kitaabati baaxaal xiyaarul xubada Sëñ Tuubaa nee na karaamati xattu yaddi sama miracle sama kimtaan mooy sama binum loxo wa fustu fii te taxee naa man Sëñ Tuubaa ci xasida yi
wa jumlatal xuyóori xost mboolem lu baax yépp làq daa ko ci xasida yi sëñ Tuubaa ne ci fulkul masoon bii ci la ma suñu borom ubbilee buntu aajana ca saasa ca waxtu mu bind xasida gi bay doo in fataha bi fulkiyal masooni liy gënaa ne rabbina min hiini ci tënk daal sëñ Tuubaa nee na anaala nii fil xatti maalam yëkku ni wala yakunu xaalixel mumkin yàlla moo bind daal jox na ma ci sama xasida yoo xam ne mosu koo jox kenn te du ko jox kenn ba yema xiyaam nee na mboolem maqaamay góor yàlla yi suñ borom bi mu ko joxee ci sama xasida yi jasabalil xabtu maqaamaati rijaal wali tawaa sayra rijaali wal bajaal sëñ Tuubaa nee na boo gisee parcours bi ma def mu gàtt parcours bi dafa gàtt nee na xasida tax mu gàtt wax na ko ci asiir ci xasida ak asiir mahal abraari hiina asiir wasadan xidaa ani hunaaka asiir masiiri mahal axyaari lillahi nga xam ne foofu sëñ bi da ci indi ñaari dox bii da ko exprimer ci jumlatul ismiya bii mu exprimer ko ci jumlatul fiiliya waaye gis nga dox bi ni mu gaawee bi mu ne asiiru mahal abraar rek balaa xasida gi jeex nee na xaatabtuhu fil bahri isayrinta man maa ngi waxanteeg suñu borom ci géej gi dox borom dox ji àgg na dox boobu mooy doxu masiiri yi bi mu exprime ci jumlatul ismiya sëñ Tuubaa nee na dox bu gàtt boobu tax mu am ko nag suñ borom mi ngi ma ko joxee ci xasida yi sëñ Tuubaa nee na mboolem njariñ yi nekk ci dëkk bu mu mën a doon suñ borom jël na ko jox ma ko ñu ñël ma ko sama dëkk bay Tuubaa loolu maa ngi ko amee ci xasida yi yaqulu lii manaafi'al bultaani xati bilaa asan min al abdaani kon sëñ Tuubaa sax nee na armeb suñ borom yi armeb suñ borom bi la ma ca boole mooy sama bind mii sama xasida yi dama neel xattu ilal jundil kiraam dafa mel ne sëñ Tuubaa li mam ci xasida yi bari na lool waaye gàttaayu waxtu bi moo tax sëñ Tuubaa nee na wal xattu lii xayran kasiiran kasaba nee na sama xasida yi fàggul ma yiw wu réeré yiw bare bu dóor bu mag a mag sëñ Tuubaa nee na mbooleem lu baax mbooleem luy bënoor mbooleem yiw fu mu mënoon nekk jóge ne foofu ñëw ci man sëñ Tuubaa te li ma ko may mooy sama xasida yi sama bind mii tey que sëñ Tuubaa yi ngeen a gis ba Amérique ba fu nekk ci àddina bi la ko may sëñ Tuubaa mooy xasida yi sëñ Tuubaa ko waxal moom ila yaa xaada fii kitaabatil xuyóor mun salibaatin lii wa fustu bi di yoor kon mbokk yi daa mel ne lii lañu waajaloon ci waxtaan wi fa may daanele nag mooy soññ sama bopp tey soññ taalibe yi ndax kat ak diiru nasiihatu diine moom laa birante rek la mbokk yi nañu sëñ Tuubaa gënal suñu bakkan yi nañu sëñ Tuubaa gënal suñu ndey gënal suñuy baay gënal ñu suñuy soxna mbokk yi sëñ Tuubaa defal nañu lool du nu goree du nu xool ku dul sëñ Tuubaa du nu bëgg ku dul sëñ Tuubaa du nu dox jëm ci lu dul sëñ Tuubaa mbokk yi sëñ Tuubaa rek a fi nekk nan ko topp kuy topp nit nag fam jaar ngay jaar kuy topp nit mu jëm penk nga jëm sow topp ko kuy topp nit doo ko topp ci sa bànneex da nga koy topp ci bànneexam mbokk yi sëñ Tuubaa dafa am lu mu kàll nee na waaye yow naka ngay mooy yàlla tey feeñal ne da ngaa bëgg yàlla sëñ Tuubaa nee loolu xel mënu ko nangu li ngay wax bu doon dëgg da nga topp yàlla loolu ñu déggee ci ne kon naka ngay mooy ndigal sëñ Tuubaa yi tey wax ne da ngaa bëgg sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa gi bu doon dëgg ci yow da nga topp sëñ Tuubaa mbokk yi mag ñi li ñu amoon ci sëñ Tuubaa li leen ko mooy mooy ak dëggu ak ak sellal ñoo leen ëpp ay jëf de ñun ñoo leen ëpp jëf waaye nag lañu rew mooy dañoo gën a sellal ay jëf li ñuy jàng ci xasiida yi ñoom daawuñu ko jàng am na ci mag ñoo xam ne sax am na xasiida yoo xam ne ak suutal ci ñoom leen may lañ bëgg nag mooy seen bakkan bii lañ jaayoon sëñ Tuubaa ñun nag ñu ànd ak sëñ Tuubaa ngir suñu bakkan yi loolu rek moo ñu gàllankoor mbokk yi dana am ku may faral di tudd ngir war a bëgg sëñ Tuubaa li mu mën a may am na ku ñu wax Basiru Cissé Diafa bëgg sëñ Tuubaa bañ a tàqali ko moom tax na mu jaay bakkanam faatu dugg ci bàmmeel ndar la woon jotu ko sax samp kër amul sax soxna ñëw ci sëñ Tuubaa nekk ci daari kaamil bi di bind xasiida di jàng alxuraan ay mbokkam yëg loolu dem ci tubaab bi neen kii kat dañoo bëgg mu jóge ci sëñ Tuubaa jamono jooju ku bokk ndar am na at yoo boo fa tollee dañ lay yóbbu quartier waaye saa yi ñu ko seetee du apt ba am at moo xam ne mbokk yi dañ ne tubaab bi moom kii dañoo bëgg mu tàqale ko sëñ Tuubaa bu aptee ak bu aptul da ngeen ko jël ba mu demee ba xam ne dafa nar a tàqale ko sëñ Tuubaa dem ci tubaab bi
mu bind sëñ Tuubaa leetar na ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi la yonte yàlla Yuusufa waxoon wane ne daal bu naree tàqali foofu tubaab bi sëñ Tuubaa dem ci tubaab bi dee dugg kaso bàmmeel moo ko gënal wallahi bis boobu ba mu waxee loolu bis boobu te lañ ko fekk ci daari kaamil di njaareem mu wàcc liggéey faatu sàngoo lu weex ñu wax ko sëñ Tuubaa ne nañ ko yóbbu ci armée lu njaari bi ñu denc ko fa ba ñëw sëñ Tuubaa ne fekkul ci armée li koo gën te ku ko gën du ko fekk fekkul ci armée lu njaari bi ko gën te ku gën du ko fekk mbokk yi kii ñi ko xam ci murid yi bariwul téeméeri murid yoo jël fukki yoo xamuñu ko ci te sëñ Tuubaa wax ne ci moom lu rëy mag ña di yéem loolu sëñ Tuubaa ne li ngeen di yéem am na lu ko gën a yéem ñu ne mu ne ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel te mooy Munkar wa Nakiir te ñànga loolu ni ma ko waxoon léegi bañ ñëwee ci bàmmeel di laaj Basiru Sise dañ ko yee ba mu jug toog Munkar wa Nakiir ne ko waaw yow Basiru Sise kan mooy sa yàlla yow Basiru Sise kan mooy sa yàlla sëñ Tuubaa nee na Basiru Sise da leen a gëdd neen yéen da ngeen a xam beneen yàlla bu dul yàlla ba di ma laaj ku yàlla sëñ Tuubaa nee na ñaari malaaka di ñëw pëccat daw la ko may loolu nag mooy bëgg sëñ Tuubaa donc nag sëñ Tuubaa gënal ko ba kanam bi rek moo ko may loolu loolee nag jugu fi ku def la mu defoon am la mu amoon wala boo amul lu amoon na nga raw say maas mbokk yi sëñ Tuubaa am na lu mu nettali ci Sirkul Jawaahir nee na benn waay dafa dugg ci am xunt juróom-ñaar fukki at di jaamu yàlla nee na ba benn bis rek mu xool asamaan rek ne naa génn taal samay tànk bi mu génnee tàllal ay tànkam nee na mi ngi yoroon benn misu mburu nee na mu romb ko yelwaan mu sorox ko misu mburu bi waaye jékki-jékki rek bëtam tegu ci jigéen seytaane man ko ci jigéen bi man ko ci jigéen ji ba mu yàlla ak jigéen ji faatu foofu faatu ci jataay boobu sëñ Tuubaa nee na ci Sirkul Jawaahir jaamul yàlla ak juróom-ñaar fukki at yooyu wala juróom-benn fukki at yooyu bañ ko tegee ci balance teg mooy yàlla googu ci balance mooy yàlla ga da ëpp doole waaye nee na mburu moom benn miisu mburu moom saraxe woon bañ tegee mooy yàlla ci balance teg mburu mi ci balance mburu mi wat la ko waral mooy jaamu yàlla gam doon def ci boppam la yem jaamu yàlla gii mu def nag dafa jëm ci mbokkum jullit dafa am lu ñuy wax jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla mburu mi dafa liggéeyal yàlla sëñ Tuubaa nag dafa ñëw nag indi ñaar yëpp jaamu yàlla gii ak liggéeyal yàlla loolu mooy yoonu murit ba tey sëñ Tuubaa nee na am na koo xam ne ni ci Bani Israayil la bokk dafa tëju ci am xunt nekk fa di ñaan yàlla di jooy ba yent yàlla Musaa fekk fa ne ko waa yow looy jooy mu ne ko ñaan yàlla jéggal ma sëñ Tuubaa nee na mu génn Musaa génn ci biti talal loxoom bëgg a ñaan yàlla na ko bul ñaan kooku duma ko jéggal ci waa sawar la bokk Musaa nee na dellusiwaat fekk xale bi di jooy Musaa ànd ak moom di jooy Musaa ne ko waa yow loo def yàlla mu ne ko sama àq ñaari waajur la amee Musaa ne ko suñ borom nee na du la jéggal ndax àq ñaari waajur dafa foor waaye waaja na Musaa kon génneel ci biti comme que yàlla nee na man damay dem sawara génneel ci biti nga ñaan yàlla su ma duggee sawara sama jëmm fees dell sawara ba keneen dootu fi dugg suñ borom ne ko boo demee ne ko jéggal naa ko ndax li mu yéene ñëpp jàmm mbokk yi nañu yéenante jàmm mooy yàlla njaaloo li muy garaaw sëñ Tuubaa nee lekk benn dërëm ci riba mu ko gën a garaaw man akala dirhaman min riba fa ka'annamaa sanaa ummuhu fawqal kaaba sëñ Tuubaa nee benn dërëm ci riba ku ko lekk daa mel ne daa ànd ak waajur mu jigéen dem ba ca kaw kaaba ga mu defa may moom yàlla jamono ji nag dóor lañ xawle ak triar ak tappale yooyu doxul di sëñ Tuubaa nee na képp ko yaakaar ne ba biir bàmmeel xajoo nga fa ak dara lu dul ak jub da ngaa duggagul bàmmeel sëñ Tuubaa nee na wallaahi nazim sëñ Tuubaa da ko waat naa ci yàlla nit ki fa muy faatoo di dugg ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ ak jub mbokk yi nañ sax ci njub mooy jàpp lu baax bàyyi lu bon jiim la ak baax jàpp lu baax bàyyi lu bon ku jàpp lu baax bàyyi lu bon rek jub nga kon mbokk yi maa ngi dog ngànt di jébbalu ñëpp di xam ne lii rek dañ doon laabirante ndax ñoo yées ñëpp ñoo gën a matali ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sukur
بحمد وشكر إلى ولي